أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne moo tudd abqariyatul insaan fi iktishafi maa yaxtawihi alqamaraan mu jëm ci ilmul falak ñu wéyal firi gi ñu koy firi ci wolof ngir bokki taalibe bi yëpp ku ci bëgg a jëriñu man cee jëriñu ñu tolloon fii nag ci awqaatu salaat mooy waxtu yu julli yi waaw maanaam naka ngay xamee ne waxtu wi jot na ak li ñu tudde zillu zawal bu ne comme tisbaar bu jotee noo koy xamee ci kamtulaayu ni jant bi tëdde loolu lay jàngale fi ci buntu bi léegi nag xif yaa aqi ala makaanin mu'tadil wal taxla an alayka taajan wal tuzil summa takil aqdaama zillika biha tadri aqi zawala wal taalam biha bu fekkee da ngaa bëgg a xam ba xam tisbaar jot na naka ngay def ba xam ko ci misaal bu fekkee jant bi dem na ba ne ci digg asamaan waaw nga xam ne mu ngi ci digg asamaan si xam nga jant bi ci penku bi fi lay fenqe maanaam fi lay génne su génnee day jëm sow moo tax booy xool ker yi day mel ne day jëm sow di ànd ak moom waaye bu demee ba nga xam ne mu ngi ci digg asamaan si nag waaw foofu ker yi nga xam ne mu doon jëm sow day wàññiku ba nga xam ne daanaka day dem ba du deseti dara day dem ba jeex tàkk léegi nag bu rëccee nag daal di continuer ab doxam jëm ca sow ba ker yi nga xam ne moo doon jëm sow day daal di jëm penku loolu ñuy wax zawal zillu zawal mooy loolu su ko defee nag la nga xam ne moo jot a génn jëm penku ca ker ga loolee la ñuy xool moo tax mu ne da ngay taxaw ci bërëb boo xam ne nii dafa yemoo maanaam doonu lu kawe lool doonu lu wàcc lool waaw maanaam bërëb bu diggu doomu daal su ko defee yow nga bañ a sol mbaxana bañ a sol dara daal loo xam ne daf lay tiim waaw léegi nag su boobaa nag nga taxaw jonn waaw ci jamono boobu nga xam ne jant bi mi ngi ci digg asamaan si nga xam daal ñi ngi toll ci zawal léegi nag li jot a génn ci yow ci ker loole moom ngay natt bu ko defee ci ngay xamee ba xam ndax tisbaar jot na ba xam zawal wala déet li jot a génn su ko defee nag weer yi nga xam ne mooy fukki weer yi ñaar yi ci at mi da ci am juróom-ñaari weer yoo xam ne nii day am ker mooy jamono boobu nga xam ne jant bi mi ngi ci digg asamaan si ba rëcci jëm sowu jamono boobee boo nattee ker yi ci biir weer yi ma la wax nii weer yi da ngay gis day daal di am ker waaw bu ko defee nag la jot a génn ca ker ga moom ngay natt xool ko waaw moom ngay natt xool ko ba xam na mu toll waaw juróom-ñaari weer yi moom day am zillu léegi nag yeneen yi ci des du ko am juróom-ñaari weer yi mooy mi ngi tàmbalee ci septembre octobre novembre décembre janvier février ba ci mars waaw léegi nag avril ak mai juin juillet août yooyu moom du am ker mooy jamono bi nga xam ne jant bi mi ngi ci digg asamaan si ba noppi rëcc jëm sow jamono boobu léegi bu dee ci juróom weer yi li ko tàmbalee weeru avril jamono boobu maanaam du am ker maanaam boo taxawee daanaka dara ci ker du nekk di génn te booba jant bi mi ngi ci digg asamaan si mu woote ne ak juróom-ñaari weer yi nga xam ne moo tàmbalee septembre jamono boobu nga xam ne jant mi ngi ci digg asamaan si fi ne boo taxawee jon da nga gis ne dana am tuuti ker loo xam ne muy génn loolee nag moom ngay natt maanaam ci say ndëggu nga natt ko ba xam ne mu toll waaw bu ko defee weer wu nekk la jot a génn boo nattee yow seen ndëggu maanaam da nga xam ne ci misaal nag moo jot a génn ca ker ga moom ngay natt ci say ndëggu ba xam ñaata ndëggu la bu dee ñett bu dee ñeent bu dee juróom nu mu toll rek su boobaa ci ngay xamee ne tisbaar jot na maanaam weer wu ci nekk ci li ko tàmbalee septembre ba mars loolee boo ko nattee léeg-léegi mën na yokk léeg-léegi mën nay wàññi ko
moom la ñuy wax fii moo tax mu ne li sabatil ashhuri fi zilli zawal aqdamuhu qad xuddidat ala tawal waaw juróom-ñaari weer yi nga xamee ne nii moom laa la doon wax léegi mooy li tàmbalee septembre ba mars weer wu ci nekk day am ay ndëggum mooy la jot a génn ca ker ga da nga koy natt waaw da nga koy natt ci say ndëggu ba xam ñaata ndëggu la bu ko defee nag bu dee weeru septembre moom la bëgg wax ni moo tax mu ne wa qadamun waxidatun dillu zawal li chahri septembre wa xus hazal maqal bu dee weeru septembre moom benn ndëggu lay doon waaw maanaam jamono bi nga xam ne jant bi mi ngi ci digg asamaan si soo taxawee wala lu mën a doon moo xam sa jëmm lu ma doon boo taxawee daal lay génn ci ker benn ndëggu lay tollool maanaam boo ko nattee mu mat benn ndëggu xamal ne tisbaar jot na waaye léeg-léeg mën ko natt te du matagun benn ndëggu dara tuuti mën naa génn te du ko matagun su boobaa tisbaar des na waaye boo ko nattee mu daat koy mat képp waaw mooy jëmmi ker yi nga xam ne mooy jëm penku laa bëgg wax ker yi jëm penku waaw soo ko nattee bu ko defee léegi ndax waxoon naa la bu jant bi doog fenk ker yëpp dañuy jëm soow su demee nag ba ne ci digg asamaan si lu ñuy wax zawal foofu nag ker yi day daal di soppiku léegi di jëm penku su ko defee nag la nga xam ne moo jot a njëkk a génn bu dee ci weeru septembre loolee ngay natt bu fekkee mën na ndëggu waaw bu matee benn ndëggu comme niñ la ko waxee nga xam ne nga koy natt yaa nga taxaw foo xam ne nii fu yamoo la waaw doonul lu kawe doonul lu wàcc ba noppi nekku di teg dara ci sa mbaxana wala dara tegoo ko maanaam ci sa bopp la jot a génn soo ko nattee nag mu nekk benn ndëggu ci weeru septembre xamal ne tisbaar jot na waaw wa tilka min awwalihi tabtadiu li nisfi octobre wa qus ma unshiu bu ko defee nag léegi premier septembre ba ci la 15 octobre noonu rek lay demee waaw mooy weeru fukki fan ak juróom yooyu toujours rek soo nattee ci zawal boo ko nattee benn ndëggu rek la lay jox waaw la jot a génn ci ker ga li feeg matagul benn ndëggu daal tisbaar jotagul waaye bu ko matee kese yam ca xamal ne tisbaar jot na kon noonu la mbirum septembre demee léegi nag summa salaasatan min al aqdaami yakunu zilluhu bila dawaami bu xasee le 15 octobre nag bu xasee ñëw nag maanaam nag lu topp ci le 15 octobre day daal di soppiku maanaam xam nga benn ndëggu la waxoon léegi nag day daal di nekk ñetti ndëggu waaw ñetti ndëggu lay doon su boobaa nga xam ne 16 octobre daal di jëm noonu continue ñetti ndëggu moom ngay natt mooy il faut que da ngay bàyyi ba ker gi génn lu mat ñetti ndëggu su boobaa nga doog a xam ne kon tisbaar jot na waaw noonu lay demee nga xam ne kon bu fekkee am na lu jotu gën te matugul ñetti ndëggu tisbaar des na ba tey il faut que da ngay bàyyi ba mat ñetti ndëggu nag koy natt ba mat ñetti ndëggu yakunu hakaza li ashri yawmi novembarin wala tafhamu yaa xam ne léegi nag noonu lay continuer ba ci 10 novembre maanaam li ko tàmbalee 15 wala 16 octobre daal di continuer noonu ba ci 10 novembre mbir bi noonu rek lay demee toujours zawal te mooy tisbaar jant bi mi na ci digg asamaan si boo xoolee kër gi il faut que day mat ñetti ndëggu su ko defee tisbaar nga doo ko xam ne jot na noonu lay continuer ba ci le 10 novembre toujours rek noonu lay demee wa min hunaka yaaqi zillu zawal arbaa aqdamin yakunu fi l maqal waaw bu fekkee nag àgg nañ ci 10 novembre nag lu topp ci le 10 novembre nag léegi day daal di soppiku su boobaa day daal di nekk ñeenti ndëggu dootu nekk di ñetti ndëggu gis nga kon mi ngi tàmbale ci benn di yokk ba ci ñeent waaw ñeenti ndëggu ngay doon nga xam ne léegi la nga xam ne mooy génn bu fekkee matul ñeenti ndëggu rek xam ne tisbaar jotu des na waaw ginnaaw àgg nañ ci 10 novembre waaw noonu lay demee kon la ca topp la 11 noonu lay demee toujours rek ñeenti dëggu lay doon summa yazidu zillu xata xamsati min qadamin wa hakasa li tisani bu ko defee nag day continuer maanaam di yokk xam nga nee naa la ñeenti dëggu moom ngay natt mu mat ko nga daw ko xam ne kon tisbaar jot na waaw léegi nag noonu lay continuer mooy tàmbale ko le 10 novembre ba le 9 décembre moo tax wa hakasa li tisati du jàmbarin waaw ba ci le 9 décembre waaw bu ko defee nag léegi mën na yokk ci diggante boobu le 10 novembre ba le 9 décembre mën na fi yokk ba àgg juróomi ndëggu waaw
mën na fi yokk ba àgg juróomi ndëggu. wax nañ la bu xasee àgg le 10 novembre ñeent ndëggu lay doon, day jóge ci ñett ñëw ci ñeent. bu mu nekkee ñeent nag man day continuer ñeent yi di continuer ba ci kanam, waaye bu demee ba ci kanam day daal di yokku nag, mooy mën naa yokku ba àgg ci juróom. waaw bu ko defee nag léegi su xasee àgg nag léegi le 9 novembre nag foofu nag lay yem, maanaam dootu yokkoti, foofu lay yem. bu ñu àggee le 9 novembre moom fekk na nekk na juróomi ndëggu. bu ko defee nag summa yasiru raajiha ay naqisan li arba'in kun saamia, su boobaa nag léegi day daal di deltuwaat gannaaw, mooy dootu yokkoti, comme mën na juróom rek dootu yokkoti. waaw day daal di wàññeeku ginnaaw xas nañ àgg le 9 novembre lu topp ci le 9 novembre day daal di wàññeeku. daalika fi tisati min yunaayir yaxdusu yaa axi wa kun bi maahir. waaw maanaam bu xasee àgg nag ci waaw maanaam mën naa wàññi ko ba ci ñeent, ba àgg ci ñeent. waaw xam nga wax naa la day yokk ba juróom. waaw bu xasee agsi le 9 décembre, bu xasee weesu le 9 décembre nag léegi day daal di wàññiku. waaw juróom yi day daal di wàññiku toujours rek da ngay gis muy gën a wàññiku. waaw bu ko defee nag mën naa wàññiku ba ci 4 ndëggu, mooy bu ñu demee ba àgg ci le 9 janvier day daal di wàññiku ba ci 4 ndëggu, mooy dootoo nattati juróomi ndëggu yi léegi 4 ngay natt. waaw maanaa daal ci gàttal le 9 ci décembre su xasee jot le 9 décembre bu xasee jot lu topp ci le 9 décembre rek jàppal ne toujours tisbaar juróomi dëggu lay doon, waaye nag juróomi dëggu yooyu du ca sax, mooy da ngay gën di wàññi tuuti, di gën di wàññi nga xam ne loo gën a dem da ngay gën a wàññi. waaw waaye nag soo xasee mi nag ba àgg ci le 9 janvier da ngay wàññi juróomi complètement. bu ko defee mu daal di doon ñeenti ndëggu, nga xam ne kon gis nga day daal di jóge ci 5 bu ko defee daal di ñëw ci maanaam 4. su mata yam di fi taraajuxu ila salaasatin rum yaa aqi kulla ola. waaw noonu nag lay continuer di wàññi ko rek. waaw maanaam mën naa wàññi ko nag ba ak ñett, bu xasee ak ci 9 janvier mën naa wàññi ko ba ak ci ñett, te mooy ladabtidaa shahri ay février yakunu zilluhu salaasan saabir, mooy bu xasee suñ xasee dugg ci weeru wi topp ci janvier muy février ba am ca ñetti fan. waaw maanaam buñ ca xasee dugg rek, buñ xasee dugg ci février le premier février rek boo nattee zillu bi ca mooy jëmmi kër gi day dootu doonati ñeent, mooy day gën a wàññi ko waat ba àgg ci ñett, nga xam ne kon day mel ne le 9 janvier. waaw day mel ne le 9 janvier ca lay wàññi ko ba àgg ci ñeent, waaye lu topp ci le 9 janvier ñeent yooyu day gën a wàññi ko nga xam ne bu ñu demee ba àgg ci février premier février rek léegi da ngay daal di wàññi ba ci ñett, nga xam ne ko dootu matin ñeent dootu ko matin, day daal di nekk ñett. bu tisbaar jotee boo taxaw ci digg asamaan si léegi la jot a génn doo ko defati ñeent, léegi yaa ngi koy def muy ñett, mooy da ngay xool la joon a génn ci kër gi soo ko nattee mu mat ñetti ndëggu rek xamal ne tisbaar jot na, nga gis nga kon foofu wàññi ko na. in wasala charu ila kain yakun zillu sawali isnatayn ya amin. léegi nag comme ñi ngi ci février te mooy weeru topp ci janvier, léegi nag buñ àggee ci ñaar fukki fan yi ak benn mooy le 21 février 21 ci weeru février ñaar fukki fan ak benn, su boobaa day daal di gën a wàññiku ba àgg ci ñaar, mooy tisbaar bu jotee zillu sawal dootu matati ñetti ndëggu, léegi ñaari ndëggu lay doon, nga xam ne boo taxawee ci digg asamaan si waxtu woo noonu boo taxawee di xool jant bi ne ci digg asamaan si la jot a génn ci kër léegi dootu doonati ñett, léegi ñaar lay doon, mooy la génn ci kër boo ko nattee mu mat ñaari ndëggu rek. waaw su boobaa tisbaar jot loolu rek la bëgg a wax. waaw nga xam ne kon gis nga ne fee ña ngi la waxoon ñett, waaye bi ñu agsee ci ñaar fan ak benn ci février wàññi ko na ba agsee ci ñaar. yakunu yaa aqili nisfi mars zillu sawali hakasa fi lesi. bu ko defee nag léegi noonu lay continuer bi mu agsee ci ñaar fan ak benn ci février ci weeru topp ci janvier nekk ñaar, léegi noonu lay continuer ba ci le 15 mars. waaw maanaam ba weeru mars bi xaaj
su boobaa nag bu baax da nisfihi yasiru sillu waxidatin min xadami yaxillu su boobaa gis nga day daal di gën a wàññikuwaat ba agsi ci benn ndëggu maanaam su boobaa dootu doonati ñaari ndëggu mooy boo tax bu jant bi nekk digg asamaan si cor gi la jot a génn ci ker soo ko nattee mu mat benn ndëggu rek xamal ne tisbaar jot na kon gis nga ne juróom-ñaari weer yi tàmbalee muy septembre octobre novembre décembre janvier février ba ci mars juróom-ñaari weer yi gis nga mi ngi déparé ci benn di yokk ba ci juróom waaw juróom yooyu lam yokk foofu la yem léegi mu tàmbaliwaat nag di wàññeeku waat gis nga bi mu agsee ci bi mu agsee ci 9 décembre foofu la yem mooy lim yokk lépp foofu la yem nga xam léegi juróomi dëggu yi foofu la yem waaw léegi mu tàmbali nag di wàññeeku gis nga wàññeeku waat na ba ci biñu agsee ci la 15 mars wàññeeku na léegi ba agsi waat ci benn dëggu bi nga xam ne moom la tàmbalee woon waaw gis nga kon noonu la noonu ngay xamee zillu zawal ci jamono bu nekk ci juróom-ñaari weer yi léegi nag yeneen weer yi ci des te mooy avril mai juin juillet août muy juróomi weer yooyu moom du am zillu zawal mooy toujours jant bi bu nekkee ci digg fi ne ci jamono bi ñu toll nii nga xam ne ñu ngi ci weeru juillet fi ne boo xëyoon fi ne dem xool fi jant bi toll jant bi nekk ci digg asamaan si léegi nga taxaw xool bu nekk ci digg asamaan si fi ne boo taxawee doo gis dara ci ker waaw su boobaa da ngay xam ne kon maanaam tisbaar jot na bi nga taxawee net nga xool jant bi mu tiim la nga xam ne mi ngi tiim sa bopp bi nga xool fi ne doo gis dara ci ker waaw su boobaa xamal ne tisbaar jot na waaw jant bi nekk ci digg asamaan si rek foofu moom tisbaar jot na kon mu woote ak juróom-ñaari weer fi ne bi jant bi nekk ci digg asamaan si lañ lay wax ne la il faut que nag mu am ker gu génn ker ga génn nag moom ngay natt xool ko ba xam ñaata ndëggu la ñu ne la bu dee septembre benn ndëggu la di yokk ba ca 9 décembre mu daal di mat juróomi ndëggu waaw léegi ba mu rëccee 9 décembre daal di jëm kaw nga gis ne day wàññiku na ba ñeent wàññiku ba ñett wàññiku ba ñaar wàññiku ba agsiwaat ci benn waaw foofu la ci le 15 mars mu daat fay yem gis nga ne kon léegi ci juróom-ñaari weer yooyu rek ci ngay natt la génn ci ker waaye bu fekkee léegi juróom-ñaari du juróom-ñaari weer yooyu moom toujours jant bi jàllar bi ko ba ne ci digg asamaan si nga taxaw mu tiim la net doo gis dara ci ker su boobaa da ngay wax daal xam ne tisbaar jot na waaye bu doon ci juróom-ñaari weer il faut que bi nga taxawee mu tiim la dan nit tiim la yow mi il faut que da ngaa war a bàyyi nag ba ker génn waaw léegi nag la génn nga doog ko natt kemtulaay comme nañ la ko waxee woon nga doog a xam ne kon léegi tisbaar jot na waaw kon moo tax amad lati tabqa min ash-shuhuri laysa laha zillun ala mashhur yeneen weer yi ci des moom amul zillu kon noonu la demee nga jàpp ko léegi nag kon wax na la lu jëm ci wàllu mbirum tisbaar ak naka ngay xamee ne jot na comme noonu ñu ko leeral la léegi ñu ñëw ci takusaan waqtul asr wa zid ala zilli sawali sabha min qadamin fi l asri maha saha waaw léegi nag bu fekkee takusaan nga bëgg xam ba xam jot na da ngay xool sa ker nu mu toll waaw bi nga ko nattee bu ko defee nga dolli ci juróom-ñaari ndëggu waaw bi nga taxawee xam nga ne lii mooy sa ker léegi nga dolli ci juróom-ñaari ndëggu waaw juróom-ñaari ndëggu mooy misaal boo taxawoon gis sa ker ne fee la yem nga natt ko nii ba xam ne fee la yem nga daal di def foofu aw rëdd nga tàmbalee foofu nag daal di dox juróom-ñaari ndëggu nga xool waaw su fekkee léegi fee bi nga taxawee fee juróom-ñaari ndëggu yi fee la yem bi nga taxawee léegi sa ker gii dem na ba àgg fee waaw su boobaa takkusaan jot na waaw soxla maanaam zillu zawal moom ngay dolli juróom-ñaari ndëgg waaw maa ngi jaawale waaw jamono ba nga nekk jamono ba nga toll te nga xam ne weer sàngam la ci misaal bu dee septembre wala octobre waxoon nañ la zillu zawal la mu toll bu dee ñett bu dee ñeent bu dee ñaar lu ci ne wax nañ la ko léegi loolee moom ngay dolli juróom-ñaari ndëggu waaw moom ngay dolli juróom-ñaari ndëggu rek mooy bi nga ko nattee ci misaal bi nga taxawee fii la yemoon ci rëdd bi léegi bi nga taxawaatee tey jii nga xool nga gis ne léegi li dolli ko ci jëmmi ker gi bi nga nattee say ndëggu mën na juróom-ñaari ndëggu li ci dolli ko rek su boobaa nga daal di xam ne kon takkusaan jot na noonu koy xamee waaw ci gàttal boo taxawoon rek nga natt sa jëmmu sa takk ndeer tolloog yow rek
da ngay daal di xam ne kon takkusaan jot na noonu mooy takk bu kaay. waaye pour leeral ko ci niñ ko jàngalee nii mooy zillu zawal bi boo ko xamee rek da nga ci yokkaat juróom-ñaari ndëggu rek waaw bu juróom-ñaari ndëggu yi boo ko ci yokkee rek da ngay daal di xam ne kon takkusaan jot na. léegi nag ñu ñëw kon ci timis waxtul maghrib wabda min al manzili li chamsi ila thamini manzilin wa saaxib man ala yakunu wasitan lada al xurubi bayna sama fi l maghribi al maktubi. bu ko defee nag day am solo ñu xam ne ñoom borom xam-xam yi nga xam ne ñoo doon taalif ci wàllu fëlëg jamono bi nga xamee ne ñoom ñi ngi def yii dañoo amoon li ñuy tudde ay maanaam ay fuglukaay yoo xam ne ci la ñuy xoole biddiw yi ni muy doxee. waaw fi ne am na yoo xam ne bu ñu ko yoree nii xool ko rek da leen koy génneel mu rëy ci ñoom nga xam ne nga koy séen mu mel ne day leer ci yow daal par rapport ak boo koy xool nii waaw pour nga mën a xàmmee biddiw ni mel nii day jafe waaye ñoom nag amoon nañ koy xàmmee moo tax nag ñu wutal ko ay tur yooyu ñu ko wutal dañ ko daan nuróole ak lañ gis sel biddiw ba na mel moo tax ñu koy nuróole ak loolu waaw. léegi nag comme yow jàngal nañ la ba nga xam ne léegi jant bi am na ñaar fukki manazil ak juróom-ñett yoo xam ne nii manzile bu nekk waxoon nañ la ko ci gannaaw da ciy am fukki bis ak ñett bu ci dul xaq rek yaakaar naa ci lay am fukki bis ak ñeent. léegi da ngay tàmbalee ca manzila ba jant ba nekk waxoon nañ la boo bëggee xam manzila ba jant bi nekk naka nga ko xamee manzila boobee nag boo ca tàmbalee ba ca juróom-ñetteelu manzila ba waaw xamal ne bu xasee fekk rek maanaam boo gisee juróom-ñetteelu manzila ba daal di feeñ rek xamal ne kon timis jot na ndax su boobaa juróom-ñetteelu manzila boobu da ngay seen mu génn nekk ci digg asamaan waaw loolu nag day fekk boobu yow xaj na nga yor ni nga koy xoolee maanaam nga xàmmee ko yor xoolukaay bi xam ne léegi benn génn na nga gis ko ni mu leer beneen génn na nga gis ko ni mu leer nga xam ne léegi nga wàññi ko ba mat juróom-ñetteel ba fekk na xam nga ne jant bi mi ngi ci manzila bi nga tàmbale foofu nag wàññi ba mat juróom-ñetteel ba su boobaa nga daal di xam ne kon ku bii fekk na juróom-ñetteel bi fekk na kon timis jot na boobee nag day ne ci digg asamaan si nga xam ne kon boo ko xoolee ci digg bi lay ne. waxtul isha mooy waxtu gee wal manzilu al aashiru li samsi yakun waxtal isha ila al huda kun daarakun bu dee gee nag moom fukkeelu manzila ba ci lay doon mooy bi nga tàmbalee manzila bi jant bi ne boo ko wàññee tàmbalee wàññi ba mat fukkeel ba ko fukkeel foofa booba nag bu fekkee nga gis ko rek xamal ne gee jot na. waxtu suhur bu dee waxtu xëdd jamono ko naka nga xamal ne xëdd jot na waaw mooy waxayu manzilin la da suhur yakun wasita samal muniri waaw fukkeelu manzila ak juróom-ñett ba nga tàmbalee manzila ba jant ba nekk ba ko fukkeelu juróom-ñett su xasee fekk rek xamal ne kon léegi waxtu xëdd jot na te boobaat ci digg asamaan sa lay ne nga xam da nga koy seen xam ne ma nga ne. bu dee waxtu fajar nag waxtu fajar ni nga ko xamee mooy kaafu manzilin la dal fajri yakun wasta sama wa xaalifan ahla mujun waaw léegi ñaar fukkeelu manzila ba nga tàmbalee ci manzila ba jant ba ko ñaar fukkeel waaw boobu xasee fekk rek xamal ne waxtu fajar jot na nga xam ne kon waras naa xam ne waxtu fajar jot na kon noonu la ñuy xamee waxtu julli yi. léegi nag fii nag dafiy jàngale ndax jamono yi ñu taalif yi ñoom xam naa montar amu doon wala bokk pour nga xam li jàll ci heure yi jàll ci bëccëg bi boo ko bëggee xam ak li des ci bëccëg bi boo ko bëggee xam loolu lay jàngale fii moo tax li maarifati ma madat min saati nahar wa ma baqiyat minha waaw wa zid ala zillika sabha qadami watrax aqi zilla zawali wa fami waaw da ngay xool yow sa ker nu mu toll su ko defee nga yokk ca juróom-ñaari ndëggu waaw dañoo wax ne juróom-ñaari ndëggu mooy qaamatul insaan mooy taxawaayu nit ku daal waaw léegi nag juróom-ñaari ndëggu moom ngay dolli ci zillu zawal bi nga weer wa nga nekk bu fekkee am na zillu am na ker weeru am na zillu zawal weer woowee boo xamee ne ñetti ndëggu la wala ñeent lu ñu ci mën a doon léegi da nga cey dolli juróom-ñaar ci misaal bu dee boo xamee ne ñett la nga dolli ca juróom-ñaari ndëggu mooy nga daat cay dolli juróom-ñaar rek waaw léegi nag soo xamee ci misaal la mu toll bu doon 3 nga plus ca juróom-ñaar lan la lay jox juróom-ñett fukk mu jox la fukk léegi nag nga wëlbatiku waa daat cay ote mooy nga daat cay wàññee day laaj na nga yor machine calcul pour nga mën a xam na mu tëddee waaw bu doon 10 ci misaal 10 da nga ciy moyen moo tax mu ne da nga ciy moyen zillu zawal ba rek waaw
astaghfirullah maa ngi jaawale pour mu leer maanaam juróom-ñaari ndëggu moom ngay dolli yow ci sa ker waaw bi nga taxawee ba xam ne lii mooy sa ker waaw mooy li ma waxoon ba tey rek bi nga taxawee ba xam ne lii mooy sa ker da nga cee dolli juróom-ñaari ndëggu waaw bi nga nattee sa ker ba xam ne sa ker gi léegi ci misaal juróom-benn ndëggu la wala juróom-ñett ndëggu la da ngay jàpp lim boobu bu dee juróom-ñett nga jàpp juróom-ñett léegi nga dolli ci juróom-ñaar bu doon juróom-ñett nga dolli ci juróom-ñaar bu dee ñeent nga dolli ci juróom-ñaar boo xamee nombre ba nag ci misaal boo nattoon sa ker nii mu jox la juróom-benn ndëggu léegi juróom-benn boo ci dolli juróom-ñaar lu mu lay jox juróom-ñaar juróom-ñett juróom-ñeent fukk benn fukk ak ñaar fukk ak ñett lay jox kon fukk ak ñett léegi nag fukk ak ñett yooyu da nga ciy ote mooy da nga ciy génne da nga ciy génne zillu zawal day fekk boobu weer wa nga xam lan mooy zillu zawal ba bu doon ñett la ci misaal bi nga wàññee lii bi nga boolee juróom-benn ak juróom-ñaar léegi mu jox la fukk ak ñett waaw fukk ak ñett yi bi nga ko boolee da nga ciy ote mooy da nga ciy wàññee li mu zillu zawaat ci weer bi nga nekk waaw bu doon ci misaal weer bi nga nekk zillu zawalam mi ngi nekk ñett ndëggu da nga cee moyen loolu maanaam da nga cee moyen kon 3 ci lim boobu fukk ak ñett da nga cee moyen 3 mu jox la 10 su boobaa da nga daal di xam ne kon 10 yooyu mooy la ca des waaw moo tax watraxu min adadi zaaka waqsimi xadada ma baaqiyahu wal taalami waaw maanaam nga daat cay moyen zillu zawal ba nga ca moyen zillu zawal la ca des bu ko defee nga daat koy séddale mooy nga diviser ko 42 waaw soo ko diviser 42 la ca génn rek waaw da ngay xool su fekkee avant tisbaar nga ko def mooy avant zawal nga ko def avant jant bi ne ci digg asamaan si moom nga def la ca génne mooy la jàll ca bëccëg ba soo ko defee gannaaw zawal la ca génne mooy la des ca bëccëg ba noonu rek la waaw moo tax baxda an qasamta fa'lam ma xaraj min qismatil adad da ngay xam la génn ca lim ba mooy la ca des rek ay ma qad natij isa fa'alta ya aqi qabla zawal zalika fal xaariju ma mada wa zal ay ma madat min saati nahari waaw bu fekkee léegi avant zawal nga ko def avant jant bi ne ci digg asamaan si kon la génn mooy la jàll ca bis ba maanaam mooy la jàll ca waxtu bëccëg waaw wa fam aqi ma qultu bil iqraari ama isa faaltahu baxda zawal nag fal xaarijul baaqi aqi doona kamal ay kaana baqiyan min asaati lada nahaari dum ala taati waaw moom daal ala kulli xaal pour ma leeral la ko mu gën a leer su fekkee da ngaa bëgg a xam li jàll ci bëccëg bi ci ay waxtu na ngay def mooy da ngay xool sa ker natt ko ba xam temps la nangam la boo ko nattee mu jox la juróom-ñaari ndëggu léegi limu juróom-ñaar ngay jël rek waaw yokkaat ca juróom-ñaar boo ko nattee ci misaal mu jox la ñett wala mu jox la ñett lu mu la jox rek loolee da nga cey yokkaat juróom-ñaari ndëggu mooy da ngay jëlaat juróom-ñaar rek daat ko cay dolli ca loolee su ko defee nag nga daat cay génnee lim boobee nga xam ne moom nga am waaw da nga cey génnee zillu zawal fekk na weer woo nga nekk ci misaal su fekkee xam nga zillu zawal ba bu dee ñett la wala ñaar wala benn ci mën a doon nga daat cay otee ci lim boobee mooy nga daat cay génne ci lim boobee nombre zillu zawal ba ci misaal bu doon ñett la nga génne ca ñett yooyu da nga koy génne ca limu bee waaw lim bee ci misaal bu doon juróom-benn la bi nga boolee sa ker nombre ba ci misaal sa ker bi nga nattee sa ker mu jox la ñetti ndëggu wala ñeenti ndëggu ci misaal waaw mu jox la ñeenti ndëggu léegi nga daat ci dolli juróom-ñaari ndëggu waaw léegi lim boobee ngay boole daat ciy génne nga daat ciy otee zillu zawal bi ci weer bi nga nekk boo xamee zillu zawal bu fekkee léegi ñetti ndëggu la nga daat ciy génne nga daat ciy moyen kon 3 ci lim boobee waaw soo ko ca moyen waaw léegi nag la ca des moom ngay séddale moom ngay diviser 42 waaw moom ngay diviser 42 su ko defee nag léegi boo ko diviser 42 la ca génn rek mooy la jàll ca bëccëg ba waaw bu fekkee da nga koy def avant zawal mooy boo ko defoon laataa jant bi nekk ci digg asamaan si bu fekkee da nga ko def gannaaw zawal mooy bi nga xamee ne léegi jant bi nekk na ci digg asamaan si ba dox ab diir nga doog koo def waaw léegi nag ba tey la ca génnee rek mooy maanaam la des ca limba rek bi nga ko divisé ci 42 la ca des bi nga ko divisé 42 la ca génnee waaw loolee
mooy mooy la des ci bëccëg ba. ci misaal bu fekkoon ne da ngaa natt yow sa ndëggu da ngaa natt sa takk ndeer mu jox la ñeenti ndëggu, loolu lan la 4 la, nga daal di jël juróom-ñaari ndëggu yokku ca 4 boo ci nekkee juróom-ñaar ñaata lay jox 5 6 7 8 9 10 11 11 la lay jox. bu ko defee 11 yooyee nga daat cee mooy zillu zawal, fekk na weer wa nga nekk xam nga zillu zawal bu dee ñett la nga daat cee mooy ñett 11 boo ci mooy ñett ci misaal mu daal di des 8 moo ci des. waaw léegi nag 8 yooyee moom ngay diviser moom ngay séddale 42. waaw waaw léegi nag buñ ñëwee moom ngay diviser 42 liñ bëgg wax mooy 42 moom ngay jël ci misaal maanaam nga séddale ko ñeent kenn ku ne la nga cey am. waaw waaw 42 moom ngay séddale 8 yi 8 ci misaal 8 yi moom ngay séddale 8 yi waaw maanaam 8 yi ñoom ñooy séddoo 42 waaw waaw 8 yi moom ngay séddale 42 maanaam 42 yi moom ngay séddale 8. waaw bu ko defee nag léegi kenn ku ci nekk la muy am ca 42 ya da nga ko xam nga waaw boo yoroon machine da nga daal di xam ni mu tëddee. waaw su fekkee yow miy déglu boo yoree machine maanaam yow da nga koy calculer rek boo calculer la nga xam li ma wax nii ala kulli xaal daal la nga xam ne moo des ca lim ba waaw bi nga ci génnee zillu zawal la des ca lim ba moom ngay séddale 42 mooy da ngay jël 42 nga séddale ko lim boobee. waaw su ko defee nag kenn ku ci nekk la mu am da nga ko xam bu fekkee 2 la ñu am kenn ku nekk nga daal di xam ne kon 2 yooyu mooy ñaari waxtu ci misaal moo jàll ci bëccëg bi. su fekkee kenn ku ne nga am 3 nga xam ne kon léegi 3 yi loolu moo lay xamal ne kon ñetti waxtu jàll na ci bëccëg bi noonu dañ nga koy xamee. waaw boo ko teewloo rek bu soobee yàlla nga xam li ma bëgg a wax bu fekkee da nga def nga loolu avant zawal léegi nag boo ko defee après zawal mooy gannaaw bi jant bi jalal bi ko ba kii ci nga ko def su boobaat boo defee nii la génn toujours rek mooy la des ca bëccëg ba. waaw bi boo xoolee bi nga jëlee 42 yi nga daat koy séddale 8 yi ci misaal comme noonu war ko misaale woon léegi la ca génn rek bu fekkee la ca génn nag mooy 3 nga xam ne kon léegi ñetti waxtu ci misaal moo des ci bëccëg bi. waaw noonu da nga koy xamee. léegi ñu ñëw ci ab taalix waaw miqdaaru saatin yusaawi manzila wa sudusal manzili xaalal kamala mooy bu fekkee yaa ngi ci bëccëg bi nga xam ne gisoo biddiw yi te teewut biddiw yi moom mi ngi fenq. léegi nag ni ngay xamee ne ci misaal jamono biñ toll nii ñaata biddiw moo fenqagun. waaw ci misaal bi nga xëyee jant bi génn na yaa ngi dem ba ay 10 heures léegi da ngay xool li jàllagun ci ay waxtu rek bu fekkee gis nga ne léegi ñeenti waxtu jàllagun na wala juróomi waxtu jàllagun na kon da ngay daal di xam ne kon léegi waxtu wu nekk mooy tolloo ak benn manzila ak sudusu manzil mooy nga xaaj manzila bi juróom benn xaaj ba nga xam ne kon léegi bu dee ci misaal juróomi waxtu jàllu na jàppal ne kon léegi ñeenti waaw juróomi waxtu bu jàllee ci misaal ñaata lay tolloon da ngay daal di xam ne kon léegi juróomi manzila feq na ak benn manzila feq na maanaam benn manzila boo xam ne boo ko xaajee juróomi xaaje feq na ba tey. waaw bu ko defee mu des benn xaaj nga xam ne kon day mel ne benn xaaj rek moo des ca benn manzila ba ci misaal bu juróomi waxtu jàllee jàppal ne damay jox misaal rek. waaw bu fekkoon ne léegi jant bi maanaam bëccëg bi mi ngi tàmbalee ci 6 heures jamono biñ toll nii ci misaal yaa ngi ci 11 heures ci bëccëg
boo ne 6 heures 7 heures 8 heures 9 heures 10 heures 11 heures waaw 11 heures yi jeex na ci misaal kon juróom-benn waxtu jàll na jàppal ne kon léegi juróom-benni waxtu moo jàll maanaam juróom-benni manzila moo feq juróom-benni bidiw moo feq dégg nga wala juróom-ñaari bidiw moo feq maanaam juróom-ñaari manzila moo feq fi mu ne nii waaw ndax bu fekkee léegi waxtu bu nekk day tolloog benn manzila ak sudusu manzil yow am nga juróom-benni waxtu kon juróom-benni waxtu feq na ak juróom-benni manzila te bu ko defee waaw juróom-benni waxtu jàll na ci misaal kon juróom-benni manzila feq na ak benn manzila ndax wax na la benn manzila moom nga xaaj juróom-benn xaaj waaw léegi nag waxtu wu nekk day tolloog benn manzila ak sudusu manzila kon buñ nee juróom-benni waxtu ci misaal juróom-benni manzila feq na waaw maanaam juróom-ñaari manzila feq na waaw ndax kon comme juróom-benni waxtu la am nga juróom-benn manzila waaw ba tegaat ci beneen manzila muy juróom-ñaar ndax manzila ba waxtu wu nekk dañ la woon la manzila la ak sudus manzil kon bi nga ne benn waxtu jàll na am nga benn manzila ak benn sudus manzila mooy xaaj nga manzila ba ca topp juróom-benn xaaj ba benn xaaj ba jàll soo amee ñaari waxtu am nga ñaari manzila xaajaat beneen ba ca topp juróom-benn xaaj jël ñaari xaaja kon boo ko toppee noonu ba ci juróom-benn waxtu wa da ngay daal di xam ne kon léegi juróom-ñaari manzila nga am waaw boo teewloo li ma wax rek da nga ko daal di xam waaw loolu dañ koy def ngir yow mi ne ci bëccëg bi te gisoo biddiw yi jamono bu nekk rek nga xam ne jamono bi ma toll nii ci misaal nangam bi manzila kat jàll na nangam bi manzila fekk na ci nga koy xamee waaw loolu nag ñi nga xam ne xaj na dañuy yëngatu ci wàllum njibar ñoom am na yu ñu ciy def daal waaw bu ko defee nag léegi bu fekkee yaa ngi ci guddi gi ci misaal comme jamono bii xaj na bu fekkee yow yoroo montar nga bëgg a xam ñaata waxtu moo jàlloon nga bëgg koo xam ci biddiw yi loolu lay jàngale fii loolu moo ci topp mooy xamu daqiqatin yakunu taaliha fi leyli salli sajidan wa rakaa waaw dañuy wax ne taalix bu ne mooy saa yoo xoolee ci kaw asamaan si nga gis ne fekk na yow nag xàmmee nga biddiw yi waaw am na biddiw bu feq nga xool xam ne biddiw bu nekk ci misaal bu feqee bu dee benn feq na benn bi mooy tolloo 48 minutes waaw 48 minutes benn bu ci nekk moom lay tollool kon bu ñaar feqee da ngay suma say calcul nga daal di xam ne kon 48 nga daal di xam nombre ba mu toll comme léegi 60 minutes mooy tolloog benn waxtu waaw ci misaal bu fekkee léegi juróomi biddiw gis nga mu feq ñu ne la biddiw bu nekk ci jamono boobu mi ngi tolloog 48 minutes waaw boo xamee loolu nombre bu na mu toll 48 nga def ko ba mat juróomi yoon dana la jox ci misaal mu jox la 200 nangami minutes wala yu mel noonu loolee nag moom ngay séddalewaat rek waaw boo ci génnee 60 génnewaat 60 génnewaat 60 da nga daal di gis ne léegi dana la jox ñeenti yoon 60 waaw bu dee juróomi taale yaakaar na dana jox ñeenti yoon 60 su fekkee juum ma loolu lay jox bu ko defee léegi nga daal di xam ne kon ñeenti waxtu jàll na ci guddi gi noonu dañ koy xamee waaw bu continuer kémtulaay nu mu gën a demee rek da ngay daal di xam ne kon léegi juróomi waxtu jàll na wala juróom benn waxtu jàll na wala noonu daal nga koy xamee waaye daal taale bu nekk daal biddiw bu fekk bu nekk mi ngi tolloo 48 minutes bu ñaari feqee am nga ñaari 48 minutes bu ñetti feqee am nga ñetti 48 minutes loolee nag soo sa machine calcul da nga daal di xam boo ko totalee lépp ñaata minutes la waaw léegi nag boo xamee ñaata minutes la nga daal di génne par 60 ndax 60 minutes yu nekk mooy toll waxtu soo génnee 60 nga mooy ci 60 la ci des nga mooy 60 toujours da nga daal di xam kon léegi ñaata 60 moo ci ñëw waaw bu ma tey ñeent nga xam ne kon ñeenti waxtu jàll na ba tegal ñeenti waxtu jàll na ci guddi gi ci misaal ba tegal lii waaw kon noonu mooy ni nga xam ne ci ngay xamee waxtu yi nga xam ne mooy jàll ci guddi gi kon xam naa ñoo mel foofu waxtaan wi incha allah ba yeneen ñuy ñëw ñu mën koo àggal yàlla na yàlla defal dégg ak topp defal nu ak jëriñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu